بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مبتي و فيسبوك مبتي و كومي بو انجلير مبتي و هيرا مبتي و عدنا من سن خالد سن بوك سن بوك عبد الرحمن كاميرا président de la concertation des riverains et acteurs de la BDAN pour l'environnement, acteurs communautaires en même temps. Réunion pour Andy Ayler, pour Andy Tamit Ayton. Il y a un petit peu de l'église, il y a un petit peu de l'église, il y a un petit peu de l'église, ubi ay compte Facebook, ubi ay page Facebook ci suñu tour di ci wax ay nab moy ay katch waye également lolou dara la ko dul chay chay dara la ko dul mbon dara la ko dul yak suñu def mais ñu leen di xamal ni ñom ñun ragal ñu def ñu buñu ragal ñu suñu jëm yi lañu ragal waye buñu ragal tam suñu borom lañu ragal subhanahu wa ta'ala ñu leen di wax nak nit ñu lendeum ñoon katchi ñu bëgg yagg ci amul benn ñal buñu amé ay pexé yu bari ak ay nopp yu tut ñu ko dem jaamu di yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mo moy li gëna woo ndax suñu borom limu namb ci ñun def nako ba paré waye yalla également paré na ci projet képp kenn ku nekk ci ñun ci bobu ba légui am na ñuy woo ci ay numéro privé ay numéro yo xamanteni ay numéro tapalé la bo len woy bo len tepp waye dañuy defal ay appel vidéo dañuy yabal ay nit ñu doyati dañ ci sax utiliser yoon yu bari ay jigéen dañ ci utiliser ay xalé waye dañuy sonal sen bo ko bi sen page nan ñoo ngi may ay xaru tabaski ñoo ngi joxe ay sonné tabaski ñoo ngi tom tom di joxe ay na lolu lepp nak ñu ñu koy defé ci maris les maris ak anbeler benn commune commune bi anbeler tu bu ñom ak yara bu ñu kenn jaxassé ak kenn waye bu kenn jaxassé suñu commune ñun ay mbokk lañu yalla sutural ci mako suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu bokk benn dekk way ñu bokk ay ade bokk ay ciosa waye ñu bokk tamit li nga xamanteni moy suñu commune ko and nak ci communalisation ñoo ngi gëssu ñan ñokoy def ndax am ñu won sen tax waye lepp luñ ci am ci pexé ñu di ay pexé yu reuy yu ko gëna yaatu fuf ba démasquer len ba ñu feñal len ci bëcëg ndar kam tek len ci digg pënci waye su boba tam dañ leen jébal ci yoon yoon def ci len wara nek liggéey maye wuñu ay xaru tabaski maris jox wuñu fa ay soble defu ñu ko maski defu ñu ko ci commune bu am dalé ñun dal ay citoyen sénégalais la ñu wax ñu tim ay doomu commune bu am dalé lo xamanteni dañuy goor goor lu ci biñu tuddo ba légui liggéey ak jëf rek lañuy def lenen li dañu def suñu dund ni mérite dépassement ak arbitrage ngal la way bu fekke am ngeen ay doom yu mel non ñu nek ay acteur communautaire nek ci li ñuy wax développement partagé moy partage de moyens et partage de responsabilité di mener un combat républicain di ko def dans la bonne conscience mais di ko def dans la gouvernance mais di ko def également du gorgorus dans la bonne morale personnelle et la droiture dañu wara dimbali citoyens yoy pour ñu am taxaway wala ngeen di taxaway li mo ñu yek ci suñu biir ko lanen li ñuy jël li def ay gros plan ci ay commune bu am belle ci ndimbali mu doon jappelé association yi nga xamanteni ñoom ñoo nekk ci biir commune bu am belle ñu tannon ci bi ci mujju muy dimanche 72 association ñu suñu réseau bokkon ci muy trap and door ñu melni trap ak président wa alors que ñun 1 million lañ ci am mais may fàttali saay saay yooyu ni ñun suñu plan d' action 12 750 000 te déposé nañ ko ci commune bi ñu ko déposé ak léegi 1 million lañu fi joxe mais depuis presque 2 ans CRAP mi ngi existé ci suñu doole bopp la ñuy demee
ci mbax yalla katina masuñu xar kenn ci len yalla dafa dogal tamit ñun suñu bop association ñu mësa jaar nek fa président masuñu jot subvention ñu commune bi ma jël ci exemple doom yara ma jël ci exemple and defar suñu bop ma jël ci exemple IPS unique par le sport parc de l'Arc. Alors, pour ne citer que ces associations, nous ne sommes pas des commandeurs, nous ne sommes pas des commandeurs. Il faudrait que l'on puisse taper les catégories, ne pas y aller. Donc, c'est dinosaure des temps modernes. Parce que dinosaure est à mon tour. Il y a un rappel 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 à mon tour. Nous nous avons dit, fatale rek ni ñun duñ ay ragal li yalla namu ci ñun nak ak taxaway bi ci nam inshallah taala fek suñu borom muy baye ak suñu xel dañ am taxaway yu sabab bo dañ am taxaway diine bo baye dañ am taxaway yu ngor bo ndem ñom ñoo nek ci tapale ak tay tay buñ ko ñëmé rek ñu war buñ ko ñëmé mais lan mo tax ñom ñu man ko ci ñen man mais lan mo tax ñom ñu xam ko ci ñen xam ñu ko mais lan mo tax tamit ñoom ñu sañ ko ci ñun salim alors donc yoyu ñu ko tek ci suuf ñu ñëwaat dal di wax mbokk ci facebook yi di wax mbokk wa aduna ak wa commune bu andel que and doole abdourahmane kamara maire jotna page bobu du ñun ñoko sañ ci du ñun ñoko santane wuñ ko taxawu luñ ko xamni sax nan la fexé ba taxawé donc ay say say ñoko lal djumli ci nak ay pexé yu lendeum parce que ñom ay nit yu lendeum la mais inshallah taala ils ne pourront pas nous atteindre ndax yalla def na li muy def ko paré té nopi ñi ngi wat ñepp ci sago ak dalu sago ndax sénégal do la woté waye commune bu andé nek également dekk la bo xamanteni ay nit yu baax ay mag yu baax ay nit yu am diiné yu am gox ñu fa def donc ay tapalé ñu ko tek ci souf. Alors donc lolu dal la amone pour diko bu fekke amna tom tom ak seddel ay yap wala seddel ay nak nagn ko sedd fanen bo xamanteni ñu amuñu un mandat électif duñu maire ñu duñu ministre ñu duñu député ñu duñu maire ñu dal ay citoyen yo xamanteni bëgg nañu yew ku gis seen xel waye bëgg xam lan mo xel waye buñu xamé lan mo xel won nopi itam bëgg nañ andak suñu askan ci andam and bu rafet ba lepp lu xel ci suñu tok ñu am ci taxaway bu sel muccu ay bo xamanteni deug yalla day nek taxaway ndo taxaway diine taxaway nit ko baax waye également ñu bëgg nañ tam di gor gor waye tam yalla sutural nañ ci benn nit suñu ñak ñëmé nañ ko bok ak ku mëna do lo am baye nañ la ko lu ñu am nangu nañ ko te ñëmé nañ ko bok ak yow ak dina japp ni rek depp ñu mom mo ñu lebal ay yaat ñu lebal ay teddi waaw alors donc lool dal page bobu ñu def and defar and doole abdourahmane kamara maire jotna ñu tay ñu ëll ay say say ñoko la waye tam yaa sutural nañ ci benn nit suñu ñak ñëmé nañ ko bok ak ku mëna do lo am baye nañ la ko lu ñu am nangu nañ ko te ñëmé nañ ko bok ak yow ak dina japp ni rek depp ñu mom mo ñu lebal ay yaa ñu lebal ay teddi waaw alors donc lool dal page bobu ñu def and defar and doole abdourahmane kamara maire jotna ñu tay ñu ëll ay say say ñoko la mbokk yi nak ñu ngi leen di balu ak di leen massaw yi ñi xamanteni ay xarit ngeen ay soppe ngeen mais am na ñu doy wa ñu yéme yo xamanteni ñu lëndëm ñoom ñu koy def ci suñu jëm ñu yabal sax ay digé di envoyé suñu téléphone ay film porno di def ay mbir di ñu def ay appel vidéo pour inut ñu ñu am ñu waxe ba ñu am ñu jafé ñu mëna peut-être utiliser suñu voix à des fins vraiment politiciennes waaw de façon très négative mais nak inshallah taala nañu dem tebité ñu nopol ndax nak sékku ñu ak ciunété ko la yalla dogal may nañ yoon mi ñu tan suñu borom tanalé ñu ko ñu ci dimbali suma yabone ñu jël ñu ascenseur escalier la ñu jël mais bu doon lamb la dama nan dañu mbax ak da fenn kep ko xamanteni nak wo nga ci seug beure yegal ni ñu fuñu sonné rek yow dem dafa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ñu leen di sant ci yéne dara seen xarit seen bop
Abdourahmane Camara, acteur communautaire, président de la concertation et riverain et acteur de la BEDAN pour l'environnement.